dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéeni kaay xëyndoo tàmbale ko Sud Quotidien daanaka ñoom ñëpp benn xët la ñu xëy naka dóoree moo di naka 20 candidats liste bi nga xamante ni conseil constitutionnel jot na koo génne Sud Quotidien nee na 20 candidats en piste fi ñu tooñ naka ñoom ñoo taxaw naka ngir laaj boppu réew mi lu mu ci doon lu naka Le Quotidien yéeni kaay ne bataille enfin 20 yooyu nga xamante ni si ñoom la seen ko dossier naka dal des valides conseil constitutionnel jot na koo fësal naka yéeni kaay bi ne naka liste présidentielle yi loolee moom mujjee naa leer Karim Wade naka la ñu recalé ndax double nationalité 40 spoliés naka veulent être naka remis dans le jeu nag le PDS moom attaqué na nommément ñaari membre yu conseil constitutionnel ndax jàpp na ne nag dañ leen recalé noo ko tegul ci yoon ci boobee jamono nag L'As Quotidien ne fi mu toll nii lii moom record la mu ngi doog a am élection présidentielle yoo xamante ne si ñaar fukki candidat lañ fi fas yéene jongante loolee moom am na yéene kaay bi de 2 minutes pour lire l'essentiel ne na chaviri présidentielle le deuxième tour moom s'impose luñ te mënte wax naka deuxième tour moom faaw mu am Karim Wade ci boobee jamono naka saisir na CEDEAO ndax nañ ko teggee naka dapp na ne moom teguwul Bougane Gueye Dany ak Mimi Touré ak ñi ñu ànd naka fi mu toll nii ànduñu benn yoon naka ci wàllum report élection Amadou Ba moom fi mu toll nii nee na le désir de se libérer jóg naka ngir Macky Sall le directeur de campagne de Amadou Ba laaj la woo xamante ni yéenekaay bi xëy na koo fësal John prône naka les réformes majeures ay coppite yu am solo Aly Ngouille Ndiaye moo ngay dénoncé naka li nga xamante ni si moo di crime jëmale ko ci askan wi Anta Babacar Ngom ak stafam Mame Boye Diao naka à la Mecque un bar bu naka de société civile naka bi nga xamante ni si ànduñu benn yoon naka li ñuy xiini bi naka moo di à propos lu mu ci doon ne réew mi quotidien ne réew mi fi mu toll dina neex ndax benn candidat yoo xamante ni si fi mu toll naka teg nañ leen ngir présidentielle ñu dal day jëgmal boo moo di naka scrutin bi ñu nar a am naka bu du fi mës a am inédit la ko yéenekaay bi tuddee Sonko ak Karim ñoom ñàkk fi mu toll nii écarté nañ leen Diomaye Faye Habib Sy Cheikh Tidiane Dièye une candidature boo xamante ni si en mode 3 en 1 yéenekaay bi ne 2024 naka direction vers une grande intensité boo xamante ni si dina jur coow lu bëree bëri ci réew mi bés bi le jour nag ne 21 candidats boobee naka de moins Karim Wade naka fi mu toll nii naka diire nañ ko le 20 est tiré lu mu ci doon ne Karim Wade ci biir yéenekaay bi ne bés bi le jour nee na naka muy neex muy naqadi muy ci nii wala ci nale moom dina bokk ci yooyee élection PDS moom fi mu toll nii naka dina digloo député ndax jamono ji ñoom bokkatuñu les députés libéraux naka vise ñaari membre yu conseil constitutionnel jàpp ne fi mu toll nii ñoom ñoo leen xañ seen candidature boobu te nag nar a bokkee ci élection présidentielle yi Bassirou Diomaye Faye ñoo ngay peaufiner naka ab demande de liberté provisoire naka ngir campagne électorale bi ñu dal dee dégmal naka mu mën caa bokk réew mi naka nar naa neex Amadou Ba naka fi mu toll nii moo ngay saluer maanaam naka saluer na bu baax a baax vitalité ak démocratie bi nga xamante ne si nee na nag jàpp na ne gis nañ ko ndax lépp nag ci démocratie la laloon ndax démocratie bu amutoon lii ñu gis naka ci liste définitive yi élection présidentielle yi loolee dal dee am le regard yéene kaay xëy regardam naka ci liste boobu nga xamante ni conseil constitutionnel jot na koo fësal ne naka ñaar fukki prétendants yoo xamante ni si ñoom ñëpp nag teg nañu seen gët ci palais présidentiel boobee l'observateur nee na les 7 sages juróom-ñaari sages yi naka servi nañ le 20 boobee naka fi mu toll nii Karim Wade ak Ousmane Sonko bokkuñu si cas de fiction politique Karim Wade jàpp ne fi mu toll nii naka scandale dëgg moo dal di am ak soupçon de corruption ak collusion interview dérivé ak Thierno Alassane Sall bi nga xamante ni si moo taxaw rek wax ci élimination Karim Wade lu mu si doon ne yéenekaay bi ne fi mu toll nii 20 candidats ñaar fukk naka ñoo taxaw samp seen dënd ngir naka dem ci kër gu weex googee ngir wuutu Macky Sall les échos yéenekaay ne fi mu toll nii naka lu mu ci doon ne 7 sages naka démentir nañ bu baax a baax candidat spoliés yooyu nag ndax jàpp nañ ne lépp naka ci yoon la dal dee tegee 20 candidats admis Karim Wade mi hors course Karim Wade moom fi mu toll nii naka ñàkk na nationalité ñàkk li nga xamante ni moo di candidature am ndax Karim Wade boobu yéenekaay bi les échos ni fi mu toll nii dootul mën a laaj réew mi ndax conseil nee na ko naka say dossier nga déposé mënut a nekk naka te dootoo bokk les échos yéenekaay dikkaat ci mbiri Sonko nee na Sonko moomee naka ko rekaalin moo di Mame Mbaye Niang ndax la moo jotale ak moom naka ba yoon daan ko naka loolee moo tax naka Sonko moomee mënta bokk ci yooyee élection bu dee mbiri Karim Wade naka Walfadjri yéenekaay ne fi mu toll nii double peine la dal dee am Thierno Alassane Sall bureau ndax daanaka lépp moo ko dal dee dox candidat PDS moom la mu xamle ne moo di élection 25 février moom dina ca bokk wala ci nii docteur Sanoxo spécialiste en politique nee na am na benn phobie boo xamante ni si moo nekk ci biir PDS l'info yéenekaay dikkaat naka ci loolee nee na présidentielle du 25 février naka 20 candidats in Sonko et Karim Wade out ñoom ñaan naka ñoo bokk ci li nga xamante ni si moo di jongante boobee waaye naka waa PDS ñoo ngay xeertu naka jàpp nañ ne fi mu toll absorption ak corruption nag moo lalu seenu ko dossier boobee ba tax Karim Wade du mun a bokk ci yooyee élection wax ci tàggat yaram ak point actu sport dëkkaat na ci CAN 2023 ak huitième de finale yi fi mu toll yéenekaay bi naka moo ngi tàmbale gisaani adversaires yi nga xamante ni mun na dal ci Sénégal yéenekaay bi xëy na ci lim Côte d'Ivoire Nigéria Égypte Ghana les adversaires yi nga xamante ni si boo moytu ci huitième de finale yi Sénégal dina ci am kenn ci boobee jamono Maroc moo ngay souffrir ak sauve of nul face à face ak nga xamante ni si moo di R2 Congo yéenekaay bi ne naka daanaka équipe yooyu ñuy jàpp naka ñoo gën a am doole ci jamono ji ci CAN bi naka ñoo ngi tàmbalee dund ay jafe-jafe Maroc bokk na ci Aliou Cissé naka nekk ci jamono ji naka en convalescence maanaam jàngaro ja ko daloon ci feebar boobee naka commencé naa tane boobee jamono Abdoulaye Sima naka tanewul loolee tax naka yéenekaay bi ne quitté na tanière bi bu daal dee dem ñii demagul kay bëgg a toog ci équipe bi naka moo di ndaw ñi bokk na ci Pape Gueye Pape Matar Sarr ak Lamine Camara yéenekaay bi di Stades nee na la jeunesse ndaw ji naka fi mu toll nii jël nañ pouvoir au milieu ndax la ñu jongante la ñuy def ci digg bi naka daanaka kenn dootu natable seenu xaramteef ak seenu njàmbaar Gaynde Njaay mbara wàcc manko wuti ndam li ñoo ko déggandoo
jàngeen jëf ba ëllëg.